Chef de quartier.
ak tay ji sama situation xal su ndogo sax xawma ko won mama mama daye moya ah sa gannu papa bi de ñew na tay ji amuñu won lu ñu ndogo sax na ay wax ni di lay di andi na fi ñent jinn yi ni ni sa papa lako def andi su ko rek eh ay ay de ki borom xol bu talé la ci kay borom bax la nga xamni tay ji awma sax lu ñu ndogu waaw waat loolu deug la de kan yi dekk bi dafa deugar torop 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 sax waaw ah gis nga ñent ji ni re la andi na sax ñent ji ni dafa bari sax da bari kay bari na torop bari na mo dem na ji da metti de am jël ñaar ju ni nga dem togu ci re dama ci ndugu lo togu baxna yow daal ndugal ñu lek lo togu rek baxna baxna koor gi mom lool mo ci metti da nga xam lan nga wara tok lo wara xam ken xamuko waye yow dal demal marché lo ndug rek baxna nañu reer dal ah wa nañu reer rek wa nañu reer rek wa baxna kon xaar ma dem marché tañu wa demal marché tañu dem marché tañu ok dem dug ci bir wallay o ramadan Limo
Oh, Ramadan.